Jibi Sey. Jibi Sey mi aw Youssou Ndour. waaw. waaw mooy TFM suñu doog a fa mais sama woo ñuy teg. te Ramadan ko. xam naa kii daal benn ngeen da ngeen dund. kan. saa yu ma gisee wax Ramadan. man kooku damaa jaaxal. woy jàmbur bi booy magasin woy ko si temps te ko si temps na. Ramadan. ay moom dafa géwale. Ramadan. man Jibi Sey xanaa géwal la. géwale la kay. non si loolu la kay man sa kooku magasin boo jaabee da koy porté pene. ku mën dugg damaa jaaxal. Ramadan. yow na da ngay mam dégg nga ni ma la voilà yow ba bëggoon naa ñu waxtaan. mën naa ñu waxtaan quoi parce que yow ku ñàkk jom nga. kan neel benn. yow nag xam nga sa problème li waxtaan sax mu neex ñu juboo suñu juboo lu mat ay Thiès may tama jàmm. su ma la may su ma waxee li may wax bari naa la may jàmm ba yow la ma da nga ñàkk jom sa morom yëpp di xëy di gontu di ñàkk di jëriñu di yóbbu seen kër ndey ak seen kër baay ba fii nga nekk laaj ñu la ceeb laaj ñu la dëwlin du ndox du courant du dara Baye Mass douze bu feesee sax mënoo kaa ngacc fleur yi bi ñu la nee arrosé ko nga bañ Baye Mass luy sa problème. fleur chaque jour maa koy arrosé yéen kay ne da nga sama ak sama lay def doo ma fay xaalis mais ndég liggéey la sa ngoon may nelaw ni may yéene yàq sama nelaw mu war ndogu du ma ndogu ndax fleur yi. léegi man damaa bëgg à partir d'aujourd'hui nga def ni sa morom yi dem di ñaq di liggéey di indi ci kër gi. xool nga ma tu m'as regardé est-ce que. lan la xool naa la kay. picc woo. man aw ma yërmande. wuy ma gis bëgg naa bis ni ki tey nga xëy di gont dem wuti liggéey. xëyuma kon dama wuti gan nan son. maçon. ma nee mbar maçon. yow xanaa doo dégg noppi laa su may wax ak yow da ngay tëj sa gémmiñ gi. déedéet mën naa dégg lu nekk mais ay maçon boo tudd moom waxoo yow yaa bon papa. nga baal mais menuisier métallique. ah menuisier métallique. sama ndox yi yow daa mën suude su ma kon day fay fatt. demee boobu mun ma xool kii. léegi xanaa mën nga peinture. lan peinture di xool yow mën a peinture. mun ma peinture. léegi nag da ngay tailleur moom da ngay ñawi par force korite gaa ngi ñëw. mais fanaan di veillé. di veillé waaw di veillé. waaw kan dama veillé moom ak xoolal baax dégg nga veillé damay nelaw dégg nga. léegi yow lan nga bëgg liggéey. sama bureau laa bëgg toog tijji ma bureau. kan mooy tijji bureau. yow da ngaa jàng ba tijji ma bureau laa ah. da ngaa jàng ba mu ne biir bureau. ku jàngul. yow. jëm ma C2. C2 nga yam. mën naa bind ma fii de sa papa. bind ma fii. yàlla bu la natoo rek natu naa la. damay lii ta la pa ta pa la a la pa la pa ma koy lire damay taxale di lire normalement day bind ay bombo sina surtout mën naa ko bind surtout yow mën naa ko bind. parce que dëgg la ñàkk jom dama léegi yow waxal del wax yow kese. dama ñaan la ni dama bëgg ma liggéey su ma tëjee lay bureau fii tëjee ma fii bureau fii nii may liggéey si buntu kër gi fii sama bureau. looy liggéey. ah looy liggéey. ordinateur laa liggéey. looy liggéey si ordinateur bi. manipuler am bureau comme ñëpp toog sama bureau ah def sax climatisé rek fa fondateur rek. yaa ngi wax ba tey. del wax rek. kay kon bëggoo ma liggéey soo bëggee ma liggéey di nga ma tëjil bureau liggéey comme ñëpp day wax sax. sa bëggee ñàkk jom man damaa jaaxal. waaw mu xamee ba mu waxaatee fissé ma ñàkk sa xoon de dégg nga ni ma bu ma sa morom booy wax fissé. rek maa dóor dóoraguma dama laa raay. sama tànn da xam nga fa la nekk mais dafa wóor gaaw ñëw. sama tànn ba suñu taw si bis bu ñëwee. sëñ bi mi ngi ziar déet. ay jugal. kañ la jugal tegal nii moo la. bàyyi ma toog nii rek. déet. bàyyi ma toog nii rek. déet sëñ bi yow yaay sama kilifa. bàyyi ma toog nii rek. bàyyi ko déedéet waay bàyyi ko rek maa toog nii. ah tey fii laa am envie toog. waaw. waaw baax na. ça va. bëggoon naa nag yéen di waxtaan. sëñ bi su ma sànq foofu kii yàlla kii moom yaree du ko moom dafa yaree du. Baye Mass nee naa la kii du sa morom. waaw kañ sëñ bi yow nag daa mel ni yàllaa la indi. ndax kii laa doon yedd léegi moromam yëpp. yow bi daa xëy yow. waa jeex na yow moo ko mat fii. moromam yëpp dañuy xëy. dem wuti ji dem ñax daani seen doole. lay la dinaa dee de. yow. waa ji bàyyi lu ngay def yow. yow. waa léegi bu ko rayaatal yow bi. baax na dinaa ko rayal sama bopp. yow ba déedéet bàyyi ko noonu rek. bu ko dóor bu ko def dara dee koy neexal chaque jour. lu xew. dara
dara xawul day koy neexal rek xale la xamul dara sama xarit la léegi sama xarit doo jubóo moom. waaw loolu moom dañoo jubóo loolu naa si kontaan trop waaye sëñ bi kii daal amul jom nanguwul liggéey maa ngi koy wax mu naan góor de faaw mu am jom moom maa ngi koy wax mu naan waaw ubbil sëñ bi ma nga bureau yor. maa ngi koy wax mu naan ubbil ma bureau looy liggéey si bureau mënu ordinateur loo si liggéey pour man ay lu mu bëgg rek dee ko koy defal ah lu mu bëgg rek defal ko loolooy sa xalaat yow loolooy sama xalaat loolu nga gis waaw waaw ba tax na la comme que moom nanguwul liggéey damaa bëgg booy demaat dëkk ba nga yóbbaale ko mu dem torox nga yóbbaale ko dëkk ba loolu laa gis dëkk ba waaw ah démb de bu ma tëddee sax man bi ma tëddee loolu laa doon xalaat moom laa fanaanoo xool ndax dinaa ko yóbbu wala duma ko yóbbu mais su ma sañoon daal toog ci kër gi nii ma koy jàngal mooy gën quoi mu toog ci kër gi waaw waaw dinaa ko sëñ bi jàngal doo ma yóbbul kii nga defal ma ci moom xam-xam baax na kii mu am jom kii mu toog fii moo may gënal waaw baax na moom kon daal yow loolooy sa xalaat quoi loolooy sama xalaat te lu mu bëgg rek dee ko koy defal ah xale bu baax la ku am yaram ngi soppeeku gaaw waaw baax na comme que demee na noonu man maa ngi àgg ci biir waaw kon comme que léegi yéen ñaar ay xarit ngeen xaaral ma taalal ñaanal la taalal sa loxo ñaar bàyyi ngeen ñaar nga ngeen ñaanal ko gaaw gaaw. xam na ne yàlla defal li gën amiin waaw amiin àgg si biir man de maa ngi doon dallu sax dallu naa ba ñëw nii dëgg la man kon xaaral dem dallu ji ndax li ma gis nii dallu sama xel waaw soppeeku gaaw na lool toppeeku wuñ sax sampat daal yow Tuutak fii. dem na tuutak fii. tuutak fii kii baax na ah baax na. ak ñuy delloo suñu yaay imbécile dëgg. suñu yow vrai artiste nga. yow vrai artiste su boobu su tegee di ngay jouer yow ah ma nga see caata. ma nga see. yow ah. suñu boobu def fii ngay jouer te bu jéggi jógee fii ko tuxaan si xale yi dégg fii topp xale yi jigéen di lekk yow. déggu ma waaye loolu jàll na déggu ma kii dem na. loolu jàll na lan jàll na. vidéo yaa ngi sa portable mi si message yi vidéo yaa ngi fi de. déedéet ah da nga ñàkk teggin trop xamoo fi yow daal yaa imbécile rek. indi couche. indi couche. parce que c'est la ay wédde indi couche gi. am wéddal fasaaleel ma man nga fasaaleel ma Sowét lay wax. ah fasaaleel ma Sowét lay wax. yàlla naa doxaan ngel boobu rek nga ne la. yàlla naa doxaan ngel boobu doxaan kan. ah doxaan nga ni. boobu noonu ah la nga si couche. yéen a doxaan gi daal waaw kii la sëy. xam nga ni xamoo daal. am na ma fi neex rek la waaw ma ni seen tool yi wàññi leen ko damay dallu ay waxtaan waxtaan. waaw waxtaan bi daa kawe yow imbécile. xale bee jonga ma te mag loolu lay wër xam nga noo dal di sama yaram man sama problème mooy man yow ak sama papa foo xamante ba sama papa def la sëyam nii. fu ma jaarat sa baay foo jaar ak moom. fu ma jaarat sa baay non vraiment na nga kaa fay rek. ah def ak moom. ñaan bi moo ko defal waaw. ñaan yooyu xaw ma nag dafa ñëw rek dugg foofu la sama sa baay foofu la ma takkee nag ne muñal. muñal. ngebal. reetaan ngebal ñep. reetaan. dafa nii. Gratulaay waa Ndiaye Ndiaye looy onk nii Ndiaye yow. lu lan la looy onk nii tey da ngaa noppi Ndiaye da ngaa yaru. man damaa mës a réew ah non waxee ma ko noonu Ndiaye loolu yaa ko wax ma nekk na. yow xam nga lu nit daan def bu ko deful dina ko jàpp lan la bàyyi am bu xew. yow yaa ma daan yeete démb yow xam nga lu tax Ndiaye dama ko fàtte loolu. waaw yaa ma rey nag ma xëdduma damaa karmat maa ngi nii sama biir sama jaanu biir yaa ngi jooy Ndiaye looloo tax nga nekk fi di onk nii yow man mii di jigéen sonn ma def ma dara nga ni yow dangay sonn nii naan dangay onk ka defi kenn xam. nit ñi bokkuñu maag yow sa biir ak sa biir duñ benn baba yow ma xëdd ba pare di ma rey ak wax ju bari maa ngi jéggul ku sa tànkee ba ma bale ma.
fexe ba sa bala gi bu ma laal bu ma daal yaa ma ko teg man wax ju bari ji si boobu laa mënul sama biir bi day métti dama xiif. tey moom wax dëgg yàlla comme que koor gi dafa metti si yow man maa jël sama décision bopp sama xaalisu bopp yaa ngi may dégg ni jaay toggal la ginaar ko sax foofu ko biir ak biti déggoo ma looy togg. ginaar daay bii bi daa na xoo ma de xalaat. roof ko biir ak biti woy sama nday sa roof laa nam noonu laay def pour nga kontaan rek. Ali Baba ku ma naar lekk benn fay ñaar ku mënul boobu lu yàqu yow nga ni danga may ginaar tey. tey te dara du yow. ay waay sa roof maa ngay xalaat nii kon xoolal loo ma mës a wax def nga ko musoo tax sama yaakaar foo jublu yàlla na fu yaay yàlla jublu yàlla na la sa doom yi xëdd maa ngi jàll ci biir def ab avant njaabu golo mars kanaar def ay abdominaux waajal ganaar yi baax na tey laay seeñu daay di daa watamanday السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Jauh. Jika itu saya tahu dulu, kasih adu. koo xamante ne day wóor bu julli du naafil ñàkk jom wan rek. ñu jaay looy taas. dinaa la ki ko mën a ki koy jéem du doon benn. gisoo rek man rek si aawagul këram. ca ginnaaw yàlla. waaw baax na. ay di daal xool ko kii ni man Ni nga naan ne. xam. salaamaaleykum. wuy Waaleykum salaam. ana Seck. Kan? sama waa ji moom la moo ko dal. Daa koy wax temps yëpp. waaye man de damaa toog fan yii yëpp gisuma ko moo tax ma ne xaaral ma jaar xool ko ba xam mais mbaa mu ngi si jàmm baax rek. Ngi si jàmm kay. Ngi tànn bu baax. ah man damaa ñëwoon xool ko rek. xool ko day kii kay nañ toog reer ba pare rek. bu fekkee am fi de. maa ngi tane sax de sama kii c'est sama yére bi moo non xasal wóor rek. naa xaar ba reer Dem ba pare dem naa gaa kii. kër pépisi tane comme que da nga feebar kay nañ xaar ba reer maa ngi tane maa ngi tane tane na. sama yére bi moo xaw a xasal rek. waaw nañ toog rek. Waaw tey na waaw nga nañ toog tane na. ñu toog après ñu yóbbu la xam naa ñu xool la. kon est-ce que duñ jug ma gunge la. ñu reeree pare ñu yóbbu la ma xool après ñu xool. Tane na sëñ bi tane na. Yaa ngi gis mënu woon lii baax yaa ngi gis tane na baax. kii dafa tane kii mu ngi yaa ngi gis muy wéña. Bu ñaawu de bu ñaawu de def na mu nuy fudd ak moom. damay Moom ni lay def. damay fudd Moom ni lay def su kii lay def. su ma nee nii rek damay fudd. Gis nga. saa kay damay fudd. saa kay taar kàlla dara jotul. Mën nga dem bakk yàlla taxaw gan kenn ko mën ngaa dem tamit. ba xaaral machine bi mi temps léegi mu gunge la nga ñibbi. ah man kay dama fi xaar comme que tane nga baax dama la doon xool rek. waaw maa ngi sant yàlla bu baax. ah waaw kon kay. tarkaal waaw. Merci waay. bég naa torop nag bég naa torop. yaa ngi tane rek baax na. maa ngi sant yàlla bu baax. ok merci beaucoup. barika. loo yaakaar yow pour yow boo ma jàppalee rek da nga war a lekk. Lan? fii laa la doon xaal final baa ngi boo nam ñoo nekk tey comme yaa ngi doon yéer. Poulet nag. way xam ginaar lii di samay ginaar wax mën nañ ko ñëwee. Pour rafet attends su ma lekkee ba pare naan comme yaa ngoog yéen ba déwén final baa ngi final. ba dugg man damay bëgg a jommi wala man damaa gumba wala yow weeru koor gi nit ñi di wóor nga jël sa banaana toog fi tegale say tànk di ko xamp nu mu la gën a neexee nag. yow lan la ba jaam teg nga ma bët de. jàmm la du yow tegal gu ma la bët sax kanam laa lay teg nga xam yow xanaa wóoroo wóoru ma. yow ñàkk nga jom de ku ñàkk jom nga yow. feebaru jigéen moo ma dal. feebaru jigéen mooy lan da ngaa biir wala lan la. jàppal loolu nag yow.
yow baa jàmm la yow lan la fatt nga ma di si biir kër gi. yow fattalaguma la sax yow dinaa la fattal foofu nga xam ni fatt naa la bu baax. kenn xamul li la ngay mel ni soccu nii rek. socc baax na ngay mel ni fànjaay kiliw liw. xool ko mi mel ni képp. waaw baax na waxal la neex. yow neexoo ma dara ba may banaan. comme bool yow xanaa wóoroo. ah may banaan kenn du ko yëg fii maa ngi yow rek la yem. kon de yow dafa buub bii damaa gis samay règle jàppal ne. daa gis say règle waaw man damaa gis sama kere yow may banaana ah waa li dëgg la moom xale bi fan laa jëm ak moom ñu laa mi man ni mami Kobara nii waaw baax na VG. tarkala macha allah di laa xam ci weeru koor. woo naa ko tarkala danaa bëggoon jóg defal nga lépp kay. man li ma gën a neex ci koor man mooy bu ndogu desee 1 minute ngay defar ni maa ngi taxamte ko nii dana rek xew. waaw dama ne nii lay mel. pare fii yow tëjal sa gémmiñ gi ndogu daa jotagul muy wan na rek comme raxu Omar Vandam yow. maa gis may xel kat. waaw man lay xeelit maay borom kër gi. kon ko jot naa lekk. laal fi affaire yi laal fi dara rek yow. xanaa boo leen di xuloo ba ñuy ndogu nag ngeen mën ñoo may tamit am. loo nekk puusal bi ñëwal. ma defee allahumma laka sumtu wa bika amantu. waaw kii moom. sama xarit la. yaa ko yewee. maa ko invité. man de lii jaaxal moom du woor ba pare di wër di xaaraat ay ndog. du ma woor de wante tamit premier jour ko am na lu ma yëg de ay cas nekk si na ma si téléphone bi. noppi baa ko wax loo yëg nga ni. ah nañ bàyyi mu tënk rek daawul wax naaw ma pain de mil bi yow. kon nit ñi foo jëm. moo fi basaar. soo ndog ñoo teg ci biir nit ñi. waa nit yaay ba doo toog rek. xam nga dem li nga doog ah bu dee kii de. lan moo tax yow tamit lan moo tax nga lay wax loolu man ma wul la wax li ma lay wax nga ñëw fii di ko wax tamit. moo ko def nag te moo ma cokkaas si biir wax dama kaa tontu. dogu la bu neex a jàmm kii rek loolu nettali mais loolu yëpp si. jus orange lay laal. waaye yaa ngi lu ma fa nii bëriwul de su foog naa jëlee dama defal lu bëri sax. jox ma fromage bi wax xam nga lu bëri fii foog nga defal lu ma fa am jël leen lépp man suur naa sax. dama man suur naa. xanaa wala woon. jox ma ko dégg suur naa. ah. damaa suur. li nga lekk jàng. suur. suur naa. woo ma woo ma gën a suur naa. ay nit ñi lépp man sama demee xaw ma laa sama nijaay. yóbbu ko ndox mu bëgg daa xiif fu ma koy bëriwoon dina wàcc kaay. tànn kaay. ah. dogul de. dégg nga dogul baax dégg nga. baax na. waaye ko jàpp na leen ni heure bii ngay toog fekk kii di ubbali kii te jëli. da ngeen la. ah tànk yow ko te nee na jàpp de. ça va. mu weeru koor yàlla day def day tëj seytaane yeeg rab yeeg jinne yeeg naafeex yeeg mais yow moom yàlla da laa fàtte. kan. yow vrai iblis nga yow. man mi yow iblis ma daw sa deret bi bëggoo jàmm lan la. xanaa yooyu yàlla daa fàtte. waaye nijaay gi lan la. kii du ma moroomam wax du ma moroomam. waaw li mu wax day dara day laajte rek xale la moo baax wax muy laajte. soo fàtte kay fa fàtte na la nag. loolu day ñoo yem ni. waaw kii maam moom ci biir kër gi dina ma ni baasaare yàlla sa kii war nga koo yàlla maam moom ci kër gi nag dina métti torop. nijaay kii xale la deful dara. am naa ak seytaane torop benn seytaane. yàlla bu fàttee seytaane yu góor yi tamit fàtte na yi jigéen ñi wala ma xëy xale bii rek. wante tamit maam yaa ngi ci biir kër yi de. kon nijaay lan la. ay soxna asu lii lan la nii. wala léegi xale bi nu muy rombee nijaay bi koy xool yow lan la xanaa wóoroo. damaa woor di waaye bët bu am rido
léegi ba xale bu ndaw bi jaay day romb nga koy xool. xanaa xamoo islam jéggal nañ la premier xool bi moo tax man premier xool dama koy xool ba mu jeex waxuma loolu si tey lu jub defal ma ko ba damaa xiif. maa sonn xanaa si kanam. ah nii la maa ñëw daal Iran Irak waaw baax na maa jóg àgg ci biir lépp. waaw. man say xeetu décoré damaa neex daal. Ba di yaay. Tey commencé dégg nga. tey moom dama fan rek. Tey naa ma ngi def benn jeu maa ngi yow. jiw lan yi ñaar ñii. Ah. xanaa booy sa bañ ndogu nga mën a noppi bàyyi ma. Déedéet da ngay teg sa ndogu ma teg sama ndogu. waaw léegi. laa ci yéen laa mi yéen. léegi. almakaas. maanaam maa ngi yow ku njëkk a tànn rek day feet di xool maa yow kan moo see tànn la boole moom. ah commencé. commencé na. waaw. gili gili. kii xanaa bàyyam ko weñe. jeu bi daa jeex. xam nga tàngati. mais yow da ngay jël lépp. toosoo bi daal da nga koy jël. ndox bu rëy de mu xaw a gañe ndox bi nag soo neexee mën ngaa naan. waaw nan laay doy ay ndox nan laay doy ay ndox. waxaane ma may tuuti. bokk si. Ponkal doole ma xamal la ma war. Baye kan maa ngi def léegi foofu ki ñu doog tey li nga xam tey dama xaw yàgg dugg yàgg dugg bii. xam nga kan maa ngi def léegi. li nga ma def as yow na nga ko mën a defee quoi en fait. Aïcha moo wax ak yow dañuy wax ak yow maa ngi ñuy génn depuis bëgg ñëw kër gi ba léegi ñu nekk man ak yow kenn xamoo ci dara ba un jour ma bëgg la takk wax sama papa may tegal ay te la nob ak pe ma woo la nga ñëw avoué carrément ni mu nga bëgg bàyyi. da lay takk dama lay takk yow buñ ne la takkal yow looy takk ak yow koy takk yow liggéeyoo xëy na demoo fenn yow lépp lu am dañ la koy jox da ngay déglu xoolal sa baay fu mu ma dugal yow sa baay. xool fu mu ma dugal appartement bu belli bi teg ma fi loolu dinaa ko jëndee ak lenn. sans problème nan la quoi asama la moo tax teeloon ma wax lii quoi ma xam kon yow dañuy lekk yëpp yaa ngi bàyyi xel sama papa en plus Aïcha yow sama yaay sama tànn mi ngi nii bëgg la jàppale ko boppam saa yu ñu ndogu ñu woowee la boole si kër gi nekk yow li ñuy def yëpp yow yaa ngi bàyyi xel sama papa. soo yoru da nga yaru bàyyi ba yor door a appliqué yaa may dégg. kon te bu dee nag ñëw ndogu si. wuyu ma dañ maa invité bu ñu ma invité woon du ma fa ñëw. kon yow man da maa utiliser. pour am sama papa. waa jàppal loolu rek yow loo jàpp baax na instant bi wax bi jarul sax muy gudd lenn laa la bëgg a xamal nekkoo fi sa baay moo fi nekk te mooy gérer moom la xale yi bëgg yaa ngi may dégg. yow nag pour wax ji jeex. sans problème lan la da ngay déglu pour wax ji jeex. da ngay déglu instant bii nii di déglu même yaa déglu instant bii nii amoo lenn looy wax instant ko wax dag maa toog si kanamu yàlla amoo lenn looy wax instant bii nii. dama laa toog te yow bu doon keneen sax mën naa wax mais sama papa. dama laa toog yow maa tey wax ji lu ko guddal lu ko gàttal lépp jugal bàyyi maas jugal. ay damay daax. jugal génnal kër gi. yow boo ma namatee gis du faale ndax sama maa xam naan moom. bàyyi maas ñàkk jugal jom sax. maa tey jël ko tubay ju mbaq ji kii kenn xamul mu ndurool nii cim cukkeelam bi di lang. Kau di sana.
13 heures taxaw. ah. Une la 14. une heure. 1 heure wala 18 heures. Une heure taxaw. 13 heures. naa ne la ko. man li ma fi wóor yëpp tëdd di nelaw yëpp man ay 18 heures jot na ndaka ca 1 heure jot 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures 6 heures 6 heures. si ni ka may dem ba borom jaafaraay ak saafaraay ay waa man fan laay jëm. loo feres cak buy ndox neex na loo feres cak loo feres buy ndox neex na xaaral ma def nii réew sama réew naan sama naan dama tàng fii beaucoup de suuf. boobu ba léegi de maa ngi wax ak yow nga taxaw fi nga taxaw rek te man xooluma leen te gisuma leen ku dul yow waaw te kilifa nag bu dëkkee di wax di sarax si kanam gone moom xam nga ne loolu du yoon mais loolu rek yow yaa si mën a jàpp jëfal ñu fasalante kóllëre jàmm jënd si jàmm dérangement bañ a am quoi man yaa ma mën a noo dandi du keneen ku dul yow wallaay du keneen ku dul yow su ma sañoon nag man defal ma li gën si man te xam naa ne yaa nekk lu gën si man jàpp si rek ak kilifa sax du nekk di sa rab. yow sa jom fu mu la féete. foo jom. sa jom yow fu mu la féete. ah ñàkk nga jom bu ma la rusul woon ni la yow xaaral ma noppi sax yow nit nga koo xamante ni daal du dégg ay wax. bëgg rek te ku bëgg sonn te jaral na ma ko jaral nga ma ko de te keneen jaral ma ko bu ma ko keneen jaraloon tamit moo lii mais yow yaa ma ko jaral waaw. ñàkk nga jom yow sa jom fu mu la féete. ku bëgg faaw mu ñàkk jom tamit. ku bëgg faaw ñàkk jom da nga dëggal kon sa bopp ba ñëpp xam ko. gis nga déedéet bu changé bu gis nga changé liggéey bi. liggéey bu ma la waxal noonu faaw ñu def ko quoi. allahu akbar. nii la man lii laa bëgg bu ngeen wooree nii la da ngeen di waxtaan. garab yi dee koy sangoo comme ni ma la ko waxee. yow baal dégg teel ni damm na. nii la gis nga moom garab yi mu lay jox boo ko sangoowee dëgg la. dina la dimbali ci cat ak làmmiñ bët balaa musiba seytaane Covid 19. yooyu yëpp ba ci Covid 23 bi sax. dina ma dimbale ci cat moom ak làmmiñ. ndax moom dafa am xam-xam ki mooy sëñ yow mën bu ma weexal loo may wokke. ki mooy sëñ bànneex mël sóol ak bayaan borom leer yi. moom daa bari ay jinne mook sama baay la woon. kii maama moo dem gis nga jinne yi lay wax xama noonu. ya allahu akbar yow la may wiccax ni waa jàmm la. sëñ da ma lay gis aar si yow nii daa am lu ñëw léegi si yow xam naa sentiroo ngelaw gu la dugg léegi nii moom loolu laa doon dàq. allahu akbar. sëñ bi kon xam naa damay mujjee dem bàyyi leen waaw waaw ngeen àggale nga daal koy aar. naa ko aar bu baax yéeg ko aar ni nga ko gisee ni dama koo bëgg sama xol te dama koo bëgg def soxna. loolu après yow dinañ si wax. ah waaw dinañ si wax. waaw ok incha allah après naa def li si xaar bi xool ndax yéen ñaar di ngeen mën a nekk wala. non dañuy mën a ne sax ñun maa ngi moom suñu diggante waaw ànd loolu na. noonu faaw ma xool ko ndax taalibe du dëgër bopp tamit du dëgër bopp man su ma la waxee rek am na lu tax ma wax la loolu. bàyyi ma xool ko su ma tëddee àndat moom ak samay gaay ànd ak kan. samay gaay ah naa am nañu xool def incha allah su fekkee nekk na li gën si yow mais su fekkee tamit nekk na li gën si keneen keneen kan. ah waaw baax na. waaw waaw. yow jàppal foofu ma la waxee. waaw yàlla nga xool mu gën si man rek ndax bëgg naa ko lool. kii mooy sëñ bànneex ma suun at bayaan borom léeri. yàlla gën si man waaw kii moo demoon guerre yóbbu caay indi ñoor. waaw waaw moo nee ni bàyyi. tey ñoo rek la mën a indi du fi indi caaya moom ndax xam naa da ko koy simmi rek te gis nga yow yow daal nii rek mën nga cuu mën caa. waaw ku mën cuuf mën caa moom waaw nga mën la sa des te xam naa loolu ni de yaa la moo sa lay des tëx déggu ma sa yéen yi évasé ngay mel ni ñaam bi
say nopp ni uppukaay sa daami ne moo tax mu ak féex ngaa yàgg noppi nu mu neew ëppkaay nii moo tax mu féex instant bi moo tax xanaa gisoo ma dama kaa oyofal yow lu ma la bëgg a xas rek xeeb ko bul xeeb loo si dolli ma jël de man loo ma wax baax na ndax dama laa bëgg jël ko yow maa la jéppi maa la bañ àll na ma yàlla ak ma laa bëgg dama laa bañ yow kañ nga ñuy abal kër gi ay sama kërëm rose këram rose yaa xeewi ak ay waaw sëñ bi ñu ngi ziar delloo ziar ñu ziar wér alhamdulilah naka xilma yi mi ngi nii rek waa lépp jàmm lépp jàmm taw féex taw féex alhamdulilah naka koor gi nag koor gaa ngi nii rek yaa ngi am jàmm ñoo ngi am jàmm bu baax man maa ngi la doon seet ci biir sax maa ngi la doon seet ci biir dëgg la kañ man maa ngi woon fii toog di féexlu sax waaw xam nga fii moom dafa féex moo tax ma ñëw fii rek di jël air nii di féexlu waaw fii moom la ko féex waaw féex na moom ba tax na nag umpale woon naa la quoi soxla woon naa la soxla woon naa la lool ndax umpale woon ni sama soxna si di asu waaw mu ko bëgg a taxal ñaareel ñaareel ah xam nga islam may nañu ñu am ba ñeenti ba soxna ñeent kañ waaw waaw loolu da dagan na islam bañu ko waaw ba tax na soxna si di Aïcha te mu ñuul te dëkk ci kër gi ba du ma ko doon wax nga voilà kooku noonu ah dëgg la dëgg Aïcha moom daal la maa ngi doon xool si ay mbiram sax déet waay sëñ bi xaaral ma pare waaw Aïcha moom daal laa bëgg a def soxna waaw mu nekk sama soxna daal ndax bëgg naa ko torop mu bëgg ma tamit dëgg la ñu bëggante lool dëgg la ma ni daal naa def farata daal ma la doon laaj loolu loo si xam ah loolu de bi ma ko waxee xool naa ko sa bés ba waaw xool naa ko bu baax a baax mais daal daa am loo xam ne daal da ciy ñaaw tuuti rek te xam naa ni bëgguma tamit tas sa yaakaar da si ñaaw da ciy ñaaw waaw ah lu si ñaaw dama ko nu ma ko xoolee xool naa ne daal yéen ñaar seen rawaan àndu te seen biddiw tamit mënta def sunu rawaan man ak Aïcha àndul waaw te seen biddiw tamit mënta def ah sëñ bi loolu dina yéeme de loolu de laa gis te amul benn sarax bu ñu mën a def pour mu sarax fàngal ñu su doon sarax kañ moom dama la koy wax léegi nga def ko mais damaa xam ne tey jii nii même boo saraxee sax biddiw yi mënul ànd ah waaw waaw ndax lépp loo gis diggante boo gis rek ay biddiw la te biddiw bu àndul tamit yaa ma gën a xam dara du gën a baax doy na waar de loolu la de kon daal Aïcha du ma ko takk nii est-ce que doo xooli leneen nag te doo xooli leneen ah doy na waar de def loolu daa mel ni moo gën de ndax lu ma gis nii ah soo ko takkee di nga si gis ay jafe-jafe de man Aïcha te bëggul lu ma la jafe-jafe ndax sama taalibeem Aïcha commencé naa ko miin man moom dëgg la nit ki di nga miinanteen moom sax nit ki di nga miinanteen moom mais teewul tamit seen biddiw bu àndul mënoo leen a def kon da nga koy bàyyi rek xooli kenn yoo koo xam ne tey jii nii yéen ñaar seen biddiw mën na def waaw loolay mbir mi de li nga wax de dégg naa ko waaw ah loolu de sëñ bi dina metti si man torop dina jafe ci man loolu sax waaw waaw ah mais xanaa dañuy muñ rek waaw waaw mu ñëw rek maaleykum salaam sëñ bi. ça va chéri waaw bébé yaa ngi toog waaw yaa ngi doon ñëw yaa ngi cool sëñ bi ah maa ngi yow ñooy wax di fii la xewee xam nga rek ngelaw gu romb rek laay xool nii ah sëñ bi affaire yi fii la xewee de ngelaw gii da romb nii sama bagage la Nga- xam naa ne daa am lu ñu àndal léegi nii am lu muy bunge dëgg la loolu la de dëgg la. waaw mais du leneen dëgg la waaw sa jinne yi la jinne yi la moo ñoom sax ñoo tax sax moo toog gën a toog fii ah waaw te fu nga toog nii sax ñoom ñu ngi fa ñu ngi fan ñu ngi fii sëñ bi maa ngi àgg ci biir non ba toogal duñ la def dara non daa am ay kii yu may àggali waaw ndax li nga ma doon wax moom lañ doon lii léegi nii waaw sëñ bi yow maa ngi àgg ci biir waaw waaw bëgg a yàqal doo ma yàqal de jongama bii jongama nga bëgg a ñëw de jël ko sama kaw mukk abadan kañ ki kañ maa koy jël moom waaw sëñ bi day wër lu baax bëgg xale yi ay taalibe ñëw fii rek bëgg a ñëw saxaar saxaar ñu ko def Tata. Ça va. maa ngi di saw léegi wax rek du xaw waajam. sama nijaay la laay xaar sànq ba tey. Ka sa nijaay. waaw bi nga ñëwul ko. mu kaa gis kër gaa ngi lekk sax am na premier jour koor. Bala nga wax. war a dem marché ndugg def ba mu baax. kon da nga amagul. kenn daara amu fi. ah mais xam naa dafa wute rek wala moom dina xaar si biir boo daal. xam naa xam ma nga tàggu sax. mais moom dina bëgg. xam naa dara dafa surprise indi la ay institution ay sambalma yooyu yëpp. xaw ma état na mu nga gës bëgg maa si dégg nga su ñëwee da nga wax ba fàtte woon. waaye dama baax na. waaw merci bi. daal joom na ah xaaral ma def li mu wax yàlla baax na maa ngi toog di xaar kenn xamul li yàlla rek kenn xamul li du doon man joom na ma dugg noonu. man nijaay looy def fii.
si waañ bi heure bi dama la doon raxasal ndab yi. man ngay raxasal ndab gisoo nii ma raxasee ndab yi ba mu set nii. yow man ñaata at laa fi sëy si bari na. danga maa mos a yëkkatil dara waa ci koor gi lañ ne nag ma ni woon naa la am yërmande bu ndaw raxasal la ndab yi comme que ci koor lañ. sa gin sa kanam bi li si nekk nii lan la lu ne sama kanam gi soxna si. xool ko mel ni sunguf. sunguf jàmm wala mbóot yi kii rek wala poussière bi la. sama kër gi may xëy di defar ba mu baax nga naan poussière ak jànk kon li ma xëddee woon démb la damaa fàttee sëñ bi ma yow. te doo ma dimbali nga naan ma damaa fàtte waxal nag balaa xale yi yow man nga noppi nga naan ma waxal naw balaa xale yi di ma ok Guèye. bànneex. ça va. yaa ngi jàmm. ah soxna si. da ngay bougé ni. waaw dama doon kii sabar bu woon naa de waxtaan ak yow. waa jàmm. waaw jàmm la rek. waaw xam nga ne yow moom ku la gis moom faaw ngay woote jàmm. ne sabar bi moo woon naa de waxtaan bi moom. waa jàmm la waaw rek. jàmm la rek. ku mel ni yow mi moom faaw ngay wër jàmm. waaw damaa gis lu ma yëm si yow te damaa tëdd ba guddi samay rawaan waxaat ak man. nga xam ne ma tey jii nii faaw ma dund ak yow quoi. ci dund bu am jàmm. te man jàmm rek laay wër. comme ni ma ko waxee sànq. te sa teint noir neex na ma trop te baax na tamit si man. te ku mel ni yow sa ñuulaay bi nekk ñuulaay kaaba ba ah loolu damay yéem te moo ma yéem trop. sama digg yi nelaw da loolu lañ ma doon wax samay rawaan ba kurus gu may weddi nii gisuma leewul leen mën a leew rek nekkat yow ndax samay bagage yi loolu lañ may laaj bon sañoon nag xool na la ñuy daganalee diggante bi ndax waxi mag nag laa lay wax te waxi mag nag du jëm kaw pare nga. xanuma yàlla pare de moom laajuma la. ah sëñ bi ngay waxal lool yow. dina de si kilifa nga koy wax tamit yow kilifa nga. kilifa laa kilifa moom buy doxal. kilifa naan rab yeeg àndandoo yi. te doomu mbaay sa sikkim ni mbomb ngay mel ni cuissard xoolal ma sa dàll yi comme àdduna comme ay fer. xam nga ku ngay waxal sax yow mënoo maa bàyyi. mënuma laa bàyyi man ak yow la si yow- kër gi moom. ndax yow laa bëgg nga nekk sama wéttal jël ko mën a wéetal. yaay sama jigéen de jël ko. yaay sama comme jigéen rasoir big rek. kii moo ma soob. di waxal nit man de cëy cëy suñu borom xaw ma nan laa def moom xale yi wow nañu bët léegi naa muñ rek sant yàlla samay rawaan de xam naa ni moom ni muy dikkee nii lii de métti naa dem toog rek jël pause Soxna su na ngeen def waay. ñu ngi laaj. barikaala. naka koor gi. ay soxna si nooy kaas. ñëwal nii naaj bi dafa tàng. kan la. maa xam ne gàttaan bi ci biir kër gi. kan. fàttuma gauche ak droite xanaa ki fi indi nga naan kan. sëñ bi déet bàyyi kooku nag kooku mooy sëñ bànneex albayaan Mansour borom bànneex léegi rek waaw moo taxit ba tax na nag man ci bànneex googu lay ñëw ak yow man dama lay gis sama xol bi di neex tolof jaay dañuy dàq bi dàq ci dàq yi mooy dàq bi dàqaat dàq bi ba tax na yow seet naa ba seet analyser naa samay mbir mais yow yaa dàq ci man yaa ki gën ci man bu bëggoon nag maa ak yow ñu nekk dund lu neex nag di sàmbax ndiku loolu laa bëggoon maa man waaru tey daal doxaan gauche doxaan droite boo waxee kii ba nga yaakaar ni pare nga si keneen taxaw si sa kanam daa am keneen ko la doxaan ci biir kër yi bul sax xam. ah waaw baax na man daal dama laa nopp man boobu ba tey maay xool nu ma la xëy waxee mais damaa xamul nu may def ak asu forox na asu xeeñ na tilim na asu ay ndogom forox na lewet na asu xeesal naa xeesal ba kenn xamul lu muy nduróol te man teint noir bu mel ni yow laa wër Noirceur beauté d'ébène. naturelle noirceur d'ébène dëgg. tu es ravissante comme une fleur naissante aussi charmante comme une plante de menthe tous mes désirs se dessinent sur ta peau tu es pour moi ce qu'il y a le plus beau tu es la seule dont je suis amoureux bu du woon koor gi man la je t'aime trop je savais dans tes yeux ii man bëgg yow damaa ngi jooy sax man bëgg yow ça me touche waay. waaw dina la tuuse nag waaw di moom tarkalla ku mu ko mës a wax rek wàcc nga dëgg la kay mais xam naa nag mais fu mu dugg baaxul du mën a nekk ndax man asu sama xarit la sama doom nday la damay invité ndogu muy ñëw si kër gi te xam nga rek di ko suufu nii xam nga loolu du man lu may gënal ndogu yim lay man su ma sañoon ñu bàyyi noonu Dama ndax man li nga ko fi yàq yëpp ay xeeñ naag lewet naag yooyu yëpp defu ko xam naa ko man bu baax yaa may dégg kon nag nañ bàyyi noonu rek
yow da nga maa gën a xam asu man mii tëdd ak asu nga naan ma xeeñ nag. mais man tamit sama xarit la. ndogu lu lay fréquenté benn man fréquenté na ma ko fukk. ndogu yim lay invité sama xaalis la jar samay ndogu la kër gi sama kër loolu la dëgg la kenn du ko werante. asu si boppam man ay mbiru asu laa bëggut a dégg man bëgg yow dama laa nopp nangul ma nga xool ma ñu xoolante ànd dund mbëggeel loolu de laa gis nangul rek asu du problème loolu du xool dama ngay tax def la ñaareel ngeen di jongante yi ñaar si kër gi loolu nga wax de. am njaay jox a jóob kalaat man si ko su ma ñëwee rek damay dégager ñëpp. mooy yow du man su ma ñëwee day génn de du ma ko fi xaj. dafee nekku sax moom daa Nekku biir fi. daa biir kon dem na. dem na kër yaayam nee na fa kon lay mu def lu saf. ñu def lu ñu saf léegi yow daa xoor na d'accord na si dëkka mbay dem ba yàgg na. borom jaafaraay saafaraay li la portugais naan mii ngi gol galaa la bolon na naria ingloya kaamar kaaro foree fa jaar xoolal da nga doon dem bi ah yow da nga maa naa ko annulé. annulé nga ko waaye di naka xëdd baaxul defar sama xëdd def ci caagi rek soow banaa nay raisin meew mi naka te yoo duma yeew waaw du yàqu dugal naa ko ci frigo bi karmat baaxul cëtëtëtët teemoon damaa sond lima rek jàpp si waaw cëtëtët xëdduma xoolal instant yi sama ville va jàpp si rek sama ville variqué yi ñooy métti waaw damaa sama roulement kàcceer yi damaa sëy damaa soxla koo soxla yow yow laa déglu ñu ngi may déglu loolu tax sama fula sax damaa sëy sax tam sëy laa bëgg sax am maa jox si tey de lu ma ñaan yàlla mu may ma Baye Mass moo sérieux waaw baax na punkal mu toll ni bàyyam ñëw ni la damaa sérieux moom koy alhamdulilah tarkal la comme que sérieux nga tey bismillah yow laay déglu bon léegi damaa tëdd ba guddi ma xalaat ñu mën a wax keroog dëgg la ko wax il est temps mu wut liggéey wala may dégg maa lay déglu bu baax kay te damaa xaw a sonn rek koor gee sax mu ne il est temps mu wut liggéey waaw loolu lu baax la loolu moom dalaa war parce que umpale woon ne ay sa musique kër gi man ak moom ñuy génn am nañ 3 ans ah te dama ko Aysa ma new ay sa mooy locataire bi Aysa mu ñuul sama Aysa man ay sa kan waxuma sama yaay waxuma sama tante de astu la ay sa waaw astu ay sa léegi Aysa ah léegi Aysa mu laa bëgg waaw takk dafa bëgg liggéey dajale lu ma nit ko am rek takk ay sa yow mii waaw baa xam nga jàppoo si dara mu xalaat mu ne jàppoo si dara papa man bi ma lay wax damaa bëgg nga maanaam nga motiver ma nga wax ma jox ma courage quoi maanaam takk xale bi mais ñu jàppoo si da nga am léegi fam yow wala léegi yow sama gel nan nga koy taxee Aysa sama gel la maa moom dañuy génn lu neex ci kër gi kilo kon papa Aysa saa bu ma ndogoo maay néegam da ngay duul dama la justifier wala Aysa papa Aysa man la nopp papa ba siw mu toll ne yow paa bi toll ne yow kon yow lii moo tax nga ëmbal sama yaay fexe ba génn ko kër gi mu dem ndekete yoo yaa ngi doxaan ay suuf yow mii sax bu ma la mënoon génn kër gi dama lay génn maag Aysa doomu si kër gi ñu ngi fëlaale di sàmbax ni ko di def lu mu saaf papa yow li sa wax la waaw Aïssa gis nga yaa ngi koy woo wuyu la li ma la bëgg la kay ba jàmm. est-ce que tooga séeri moo namur waay Aïssa mu leen laa soxla quoi wax ji ba mu gudd sama papa dama ñëw soxla tànn ak moom li ma la waxoon démb affaire takk bi yaa ngi comprendre léegi mu waxoon naa wax nee naa xam dama laa bëgg takk mais moom xaw ma dafa ne li muy wax xaw ma ko jàpp man comprendre ma nee na xaw ma day génn ak yow man ci comprendre pas lépp lu xew loolu am da lan moo am loolu dëgg la. esprit du dëgg sama papa day mag sama duma boole woor wax ju bari ñoom seen ñoom noonu damaa sonn lu ma wax dëgg la jàpp loolu am. am yow la moo tax boobu léegi ñuy génn waxoo ma loolu cuuj day xam lekkam. tuuti gan gis nga sa bopp. sa fleurette nga xoj sa bopp. yorul say verre def rond. yow lan ndax xoj naa sama bopp xoolal bopp bi comme warga de warga. dund lu neex dëgg la. dund àjjana
dama lay tax ñu dund lu neex cu day xam lekkam est-ce que yow. jël ko ndong lu évalué. non mais attends waxuma la. est-ce que yow defoo la. li nga ma waxoon. ça va. li ma ku nii de. bëgg a bari wax may ñu kas fit si kama. ay boole. seen bu dem. ay bakkat. yéen ma ngeen